Nak pap xeye janaba yakul sa koor a yakul koor dedet même bu dé sobe bangé ki yow bu yewo midi na sangu kontiné kooram donté lé dafa faté sangu ba nelaw yéxay yew wayé nak li gën alaaji pap moy bo amé janaba and ak sa soxna li gën moy bu féké lar nga julli suba da nga sangu ndax xëdd bi heure biñu koy arrêté heure bobu moy signaler ni julli mi ngi ci kanam dans 30 minutes wa bo tayele nak rek te dalé nonu nelaw ba midi mais pap noy tayele julli da nga wara wor mais bo jogé ci sport da ngay son sportif de haut niveau pap xeyé janaba dal yakul koor mais ki amu ci problème quoi parce que problème moy le fait que sangoul sa manam bu yewo rek yene won na koor bi mi teud alhadji pap yene won na wor bi muy teud mu and ak borom keureum ci fajar gi nelawat continue yewu day sangu continue kooram manam janaba bi mu xiyalé wala fatte gi mu fatte sangu bu mu japp ni day yak kooram dedet yakul kooram de waye nak na gor gor lu bobu amate janaba bala nelaw